bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. su ko defee mbokki MTTV ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal it tawfiq di jéggalu mbokk yi ci gëj a dugal vidéo bi ne dañu xawoon a jàpp tuuti rek waaye teewul ñi ngi leen di bàyyi xel te it ñi ngi am yéene wu partagé wu ak yéen ci xam-xam bu wér waaye xam-xam bu leer ci biir alquranul karim. tey nag ñu ñëw ak yéen ci lu dellu ci wàllu tukki wala nit koo xam ni dafay lijjanti ay këyit. ñaar yooyu bum ci mën a doon te nit ki am ci ay jafe-jafe su fekkee ni jaar na ci yoon wi nga xam ni moom lañu leen di jox, incha allahu balaa yàgg yàlla dana ko ubbil buntu tukki boobu nga xam ni moom lay sàkku. su dee it ay këyit la yu mu doon lijjanti te mu jafe, moo xam këyit yu mu mën a doon passeport la, visa la, wala permis la, wala lu mu mën a doon, waaye su fekkee jëfandikoo na kayfiya bi nga xam ni moom lañ leen di jox te jaar ko ci yoon wi ñuy wax nii, incha allahu yàlla dina ko jàppandelal tukki ba, te it këyit ya muy lijjanti kenn du ko mën a xañ ci kàttanu yàlla dina ci jot. te it noonu lay yaatalee wërsëg, day ubbi nit ki. bu fekkee ni nag li nga xam ni moom la ñuy wax nii teewlu nga ko ba mu yegg, di nga xam ni lu wér la te it lu am doole la ci wàllu woowu noonu. da ngay bind fatihatul kitab juróom-ñaari aaya la, nga bind ko dugalante ko ak juróom-ñaari aaya yi dinaa la ko waxal. soo bindee bismillahi rahmani rahim, nga bind alhamdulillahi rabbil alamin muy benn aaya, nga taxaw daldi bind la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful qadir. su ko defee aaya boobu moom ngay teg ci alhamdulillahi rabbil alamin. soo paree ci aaya bi nga bind arrahmanir rahim muy ñaareelu aaya fatihatul kitab, nga taxaw bind aaya bi may wax te mooy inna rabbi latifun lima yashaa'u innahu huwal alimul hakim. inna rabbi latifun lima yashaa'u innahu huwal alimul hakim. nga bind aaya bi ci gannaaw arrahmanir rahim muy ñaareelu aaya ci fatiha, nga dugal ci aaya boobu daal di jàll.
bindaat maliki yawmiddiin muy ñetteelu aaya bi nga dugal ci aaya bi te mooy alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa'an fa tusbixu al arda muqdaratan inna allaha latifun xabir moom ngay teg ci maliki yawmiddiin soo paree bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muy ñeenteelu aaya fatiha nga taxaw bind yaa bunayya innaha in taku misxaalu xabbatin min xardalin fatakun fi saqratin aw fi samawati aw fi l ardi yaati biha llahu inna allaha latifun xabir kon yaa ngi bàyyi xel ne aay yi bu ci nekk am na latif kon latif bi moom xam nga ni tur la wu nga xam ni fu mu fekk mbir mu ñu ni dëgër la munul ne moom su boobaa la cay sàkk texe kon yaa ngi dugal aaya boobu ginnaaw iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fexeel nag ba bul jaawale aaya yi aaya bu ci ne ak ba muy àndal nga bind ihdina siratal mustaqim daa di cay teg wazkuran ma yutla fi buyutikunna min ayatillah wal hikma inna allaha kaana latifan xabira aaya boobu moom ngay teg ci ihdina siratal mustaqim wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah wal hikma inna allaha kaana latifan xabir soo paree bidde siratal lazina an'amta alayhim muy juróom benneelu aaya ci fatihatul kitab nga teg ci allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwa alqawiyul aziz mooy ànd ak siratal lazina an'amta alayhim nga bind aaya bi mujj ci fatiha muy juróom ñaareel bi muy ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin nga teg ci alaa ya'lamu man xalaqa wa huwal latiful xabir su ko defee nga gis ni juróom ñaari aaya yooyu nga xam ni aaya latif lañ aaya bu ci nekk yaa ngi ko booleeg benn aaya ci juróom ñaari aaya fatihatul kitab bi soo ko bindee noonu ba mu yegg nga teg ci xaatimu murabba bi xaatim bi nag xool ko bu baax nga sol ko comme niñ ko war a solee moom ngay teg ci suufu mbind moomu nga xam ne moom nga bind soo paree loolu moom ngay boole moom ngay daal di def saafara muy càngaay boo xam ni yaa ngi koy booleeg parfum bu ñu wax Haaruna ak parfum bu ñu wax misk nga boole leen nga def ko càngaay sangoo ko diiru juróom ñaari fan moom ngay càngoo càngaay li léegi nag bi nga xamee ni defar nga loolu ba noppi saafara di ca sangu juróom ñaari fan saa soo sangoo ba génn ci diiru juróom ñaari fan yi da ngay wut lu weex nga saraxe ko bis bu nekk lu weex la nag moo xam suukar la wala muy ceeb wala lu mu mën a doon lu mel ni soow ak yooyu waaye na nekk lu weex nga xam ni bis bu nekk soo sangoo ba pare dinga ko génnee nga saraxe ko nga boole kook nag di liggéey bii may wax te mooy bis bu nekk na nga liggéey am xawi yu latif am xawi yu latif nag suñ ko waxee waxoon naa la ni la mooy 16641 latif moom la asraari yuy tuddee am xawi yu ndax ñu ngi ko tënk ci baat bi muy alif ga mooy 1
ci côté numérique ñu bàyyi mim nga 40 ñu jël 0 ba dindi ko bàyyi fa 4 ba muy 41 xaa ba di 600 ñu bàyyi fa 6 ba dindi 0 yi muy 641 waaw gi 6 la ñu tegaat ko ca muy 616 000 nga am yaa 10 ñu dindi 0 bi bàyyiwaat fa 1 ba su ko defee nga am 16 641 kooku la ñu tënk baat bi wax am xawiyu latif moo def foo déggee asraar yi wax am xawiyu latif xamal ni mooy 16 641 ci tur yàlla woowu di latif ni nga koy liggéeyee nag moo di bis bu nekk da ngay zikr 16 641 latif ni nga koy zikree nag da nga koy séddale waxtu juróom yi su ko defee soo ko diviser bis bu nekk te mooy soo jullee suba ba noppi da ngay def 3328 ci latif soo jullee tisbaar def 3328 latif tàkkusaan nga defaat ko 3328 timis nga defaat ko 3328 su ko defee su gee nga def 3329 léegi soo ko boolee 28 multiplié par 4 plus ci 3329 3328 soo jëlee 3328 nga multiplier ko par 5 da ngay gis ni yaa ngi am 16640 kon loola desee 1 moo tax ci gée bi nga def 3329 su ko defee muy am xawi latif di 16641 ci latif su ko defee nag dimanche ngay tàmbali bis bu ne nga zikr lii ba muy juróom-ñaari fan yi nga xam ni ci ngay sangoo cangaay li ku ko def ni ñu ko waxee incha allah te sellal ko su fekkee ni lu dellu ci wàllu tukki la dana dem incha allah ci kàttanu yàlla su dee it kuy sàkku wërsëg la dina ko am kazalika su dee kuy lijjanti këyit la te mu jafe loolu yoon la ca wu nga xamante ni dana ko ci dimbale bu baax a baax kon loolu secret la ci ayatul latif yi ci bu ñu àndee ak fatihatul kitab ak li nga xamante ni noonu lay liggéey ci wàllu tukki yéebe ci lool kazalika noonu la mel ci wàllu wërsëg su ko defee kooku moom lañ leen doon baaxee ci seen vidéo bi ci seen chaîne bi di MT TV ñuy ñaan mbokk yi ñu yokk abonné te bàyyi xel vidéo yi incha allah dinañu partager wu ak yéen ci ay secret yu am solo kon loolu lañ doon baaxee ci seen vidéo bi